chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi gannaaw biñ leen nuyoo di siyaare bu baax a baax di leen ñaan jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen di nuyu waa kër gi ñépp bàyyiwuñ kenn jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xaban Jóob ngir ñu jot lañu ko ci mbooloom ñépp di dellusiwaat ak yéen ci jataay bi nga xamante ne baaxoo nañu ànd ak yéen baaxoo nañ koo ànd ak yéen muy saa bu weer wi tollee fii ci wara bijji jëm ci jeex te weer wi ñu nekk di weeru Shaabaan may aw baraxlu 1447 war a jeex ngir ñu war a waajal weeru Ramadan al mubarak incha allahu taala ñu ñëw ci leeral yi ak yenn ci ay taatiyaat yoo xamante ni weer yi noonu lay bindoo incha allah ci xëytal wi ak ci sént bi bu soob yàlla. kon tey ji mooy ñaar fukki fan ak juróom benn ci dibeer ji ci Shaabaan baraxlu 1447 suba ci altine ji mooy doon ñaar fukki juróom ñaar moom lay wax xëytal wi incha allah. weer wi suba ñi nga war a feq ci 6h51 kon mel ne dana naajee feq ndax mel na ne sax gannaaw buñ jullee suba ba noppi lay doon incha allah 6h51 lay feq. jant bi moom dana fenk ci 7h34 kon diggante bi jant bi di fenke ak weer yi fi muy feqe 43 minutes lay doon kon mel ne dana naajee feq waxtu bi nga xamante ni moom lay feq dana fekk daanaka jant bi di waaj ci moom di waaj ngir génn moom itam. weer wi ab leeraayam booba 1,5 rek lay doon mel na ne bu fekkoon xëy na teel naa génn xëy na dana doon lu bari mën a gis ci fajar gi waaye waxtu bi nga xam ne ci lay feq day xaw a naaj ba daanaka dana xaw a daje ak waajtaayu fenku jant bi muy leer googu noonu kon xëy na mën naam du yomb ngir mën koo gis ci fajar gi. beneen phénomène biñ jàpp ci weer yi muy beneen zahira boo xamante ni ci talaata gi lay am incha allah mooy juddug weer wi li wax iqtiraan. juddug weer wi nag bu ñu ko waxee jëmmi xilaal bi taxul ñëw waaye tàmbali weer yi ci wër bu bees ndax bu wëree suuf si ba jeexal ak wëram buy tàmbaliwaat wër boobu foofu muy tàmbaliwaat point boobu foofu la ñuy wax juddug weer wi loolu incha allah talaata lay am ci 12h01 temps universel. loolu tam dana xaw a dajeeg beneen phénomène buy am muy éclipse mooy kusufu samsi goo xamante ne am incha allah ci 12h12 incha allah. kusuf googu nag yàlla dogal na suñu gox yi ñun duñ ko gis waaye am na gox yoo xamante ni dañ ko gis mooy jàpp jant bi mooy kusufu samsi loolee incha allah 12h12 lay am. loolu nag saa buy am mooy saa bu weeru juddoo fekk mu aligné wu ak weeru ak jant bi suuf seeg jant bi mu aligné wu ñoom ñett ñooñu nag mooy waral weer yi mooy dox diggante jant bi ak suuf si ba leer gi waroon jóge jant bi ñëw suuf si waa suuf duñ ko gis ñu ne jàpp nañ jant bi. loolee dina am incha allah talaata ci 12h12 jamono jooju nag ci la weer wi di juddu gu bees. kon bu ko defee nag incha allah ci àllarba ji ñëw incha allah mooy le 10 dëppoog le 18 février ci la ñuy séntu weer wi muy weeru koor wi incha allah bu boobaa jant bi dana sox ci 19h15 ci àllarba ji weer wi war a suux ci 20h19 kon ñu gis ne seen diggante dina am 64 minutes maanaam 1 heure de temps ak 4 minutes moo fi dox. bu boobaa tam leeraayu weer wi lim amagoon ci
ab leeraay muy visibilité muy nisbatu daw yi dana toll ci 2,1%. kon mel na ne lu bët mën a gis lay doon incha allah ci àllarba ji. boobaa tam danañ takk ne ba weeru juddoo ci talaata ji 12h01 ba fiñ koy séentoo dana am fanweeri waxtu ak benn. loolu mooy 24 heures ak 7 heures de temps. kon ñu gis ne loolu xaw naa yàgg yaatu na kon doy na sëkk ngir mën a gis aw weer. bokk na ci sart yooyu ndax dañ ne woon bokk na ci li tax nga mën a gis weer ak bët mooy diggante moo fi ñu juddoo ba fiñ koy séentoo mu mat lu mat au moins gàtt ñaar fukki waxtu. bu ko defee li nga xam ne mooy zaawiya bi mooy angle bi nga xamante ni moom mooy istitaala bi loolu dana de 15°. te waxoon nañ ne daanaka matee 7 jëm kaw rek doy na ngir mën a gis ko ak bët. kon loolu lépp boo dajalee yëpp ci ay données muy diggante jant beeg weer yi ci dox ci ay minute yaatu na. li nga xam mooy ab leeraayam moom weer wi ci mooy nisbatu daw yi visibilité mat na 2,1%. diggante bi mu juddoo ak fi ñu koy séentoo ëpp na 20 heures de temps. daraja zaawiya bi mooy degré angulaire bi mat na 15 daraja 15°. te yëpp dajee kon incha allah dañu jàpp ne àllarba ngoon soob yàlla asamaan si leeree bët dina mën a gis weer yi incha allah bu defee ñu mën a xëy ci alxamis incha allahu taala. bi ci topp mooy ki koy séentu fi mu war a xool fu mu doon mooy ne jamono ji comme niñ ko waxee woon ci weer yi weesu rek lii di sud-ouest mooy janub garbi foofu la weer yi nekk, foofa tam fa la jant bi nekk. kon boo ne màkk sowu bi dangay xool sa wetu càmmoñ mel ni ku jëm saalum, foofu nga koy xoole. ko defee nga xool fi jant bi sowe nga xool ci kawam tuuti ci sa loxo ndeyjoor. dana am beneen biddiw fa nekk mooy zuhra, mooy kawkab du biddiw sax ab planète la. kawkabu zuhra moom toujours day leer, moom dana nekk ci seen wet ñoom itam. ko defee foofu ngay xoole weer wi incha allah. bu fekkee asamaan sedd na danga ko mën a gis ak bët bu soobee yàlla. ñu leen di jaajëfal baax te di ñaanal ñëpp jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.